dëggewaat sama gars yi bu leen fàtte abonné chat éleveur quoi bës colosse bi commentaire mawal leen jënax yi lan moo tax bañ dee quoi sama gars yi jënax yi waaw dañoo nekk sama case bi lakkal ma lool te bëri nañ ci tey suba lu ma génne moo ëpp lii pour neen mën a xam vidéo bi pour jënax yi nu ma def ba jënax yi yëpp dee waaw te gisoo leen benn naaj te rëy ma si benn du pasenu jënax waaw boo leen toppee vidéo bi ba mu jeex dinaa la wax jënax yi lan moo tax jënax yi yëpp dee waaw yëpp ay jënax la yéen ay gis yëpp ay jënax la yëpp ay jënax dañoo dee gis ne ñaata jënax a nekk nii waaw xam ne lii résultat la quoi amul wax te gisoo leen benn naaj jënax yaa nekk nii waaw ëpp na 50 jënax lu ma génne tey suba ëpp na 50 jënax waaw doomu ñebe bi neen jël doomu ñebe bi waaw boo leen demee si marché boo leen laajtee doomu ñebe rek jaay ma doomu ñebe benn 100F lay jar bu nekkee pakat bi am nañu koy jaayee 2000 am nañu koy jaayee 1500 waaw ça dépend man fii ma nekk 1500 lañ koy jaayee pay saa bu màngee gars yi jaay ma ko 2000 quoi waaw yëpp ay jënax la quoi bu ko defee doom boo ko jëlee da nga xool pigeon yi waaw pigeon yi fi ñuy nekk waaw bu ko def si lekk pigeon yi bu ko def tamit puis foo xam ne pigeon yi dinañ ko mën a cof da ngay xool paxu janax yi pax yi janax yi na jël doomu ñebe bi pax bu nekk na dugal si doom wala dugal si xarit na xool sa poos nu mu toll rek na jënd si doomu ñebe bu nekkee bëriwul ñett doom naam njëgu 300 am wala njëgu 100 nay xarit bu nekkee pax yi dañoo bëri naa def xar dugal si benn pax xar dugal si benn pax xool fa ñuy jaar bu nekk ruq boobu xar na pigeon mënu fa dugg na jël benn doomu ñebe def ko fa ci ruq boobu waaw moom xet gi rek da leen rey vite fait sa bu leen rey ñoom ñëpp dañuy génn ci di dee yéen a ñëw fekk ñu xam yéen a ñu dee case gi dañuy ñëw di jéggi mel ne ay jënax rek nga fa nekkoon pour éleveur da leen a sonal ndax gis ngeen jënax yi dañoo lakkale xam tax jënax yi lakkale benn jënax yi dañuy màtt cuy yi di jéem a lekk seen lekkaay seen sauvage bi dañuy jéem a dagg di ko jéem a lekk quoi benn si jënax yi pensa yi ñu toñ leen naan ko jënax dafa lakkale te boo si corrigea yu bëri ñoom pigeon yi def corrigea yu bëri jënax yi dañ koy def seen pou bi pigeon yi cof ko jaale kaa lekk cof ko lekk ko ko dee indi corrigea wala indi yéen feebar sa jënax dafa bëri feebar yoo xam ne da nga indi si case quoi pour sama mbokk éleveur yi pour neen ma xam mën a xam quoi waaw lii nekkul nag tey laa ko mës a def lii yàgg naa di ko def waaw waaw nekkul ne tey laa mës a rey pi jënax yi toll nii dama naa rey jënax yi ëpp lii yeneen gis jënax yi dama naa rey jënax yi ëpp lii waaw tey nag dama ñëw pour baax ak sama mbokk éleveur yi tey suba lu ma génne moo ëpp lii tey suba génne naa jënax yi ëpp lii fuuf waaw te man ba ma gëjee def man at ba ma ko defee ba ma gëjee def man at quoi tey laay toog si kaaf gi rek barki dem gis jënax yi ma xont pare gis jënax yi si guddi gi jënax yi mel lu ràkkaaju mel ne conteneur ci biir case bi man nit ñi su ma xëyee suba dinaa jugaat faj def samay jàngoro sama mënin sama mënin jënax yi moom mën dama mën ak ñoom duñ ma fonte moo kañe ba si yéen ñu ñoo xam ne dañu yor kër tamit ay kañe sonal leen pax yi def leen ko si benn doom def ko si pax kañe kañe ga day dee force waaw lii moo gën a efficace ay doom ay doomu jënax ay pasionu jënax doom ñebi moo gën a efficace du sax moroom waaw dama bëgg neen xam ko moo gën a efficace huit fee la koy rey matt yéen ñu yor matt seen kër yi sax doomu ñebe day rey matt jëlal doomu ñebe bi na def ko sa nga takk ko si sa kii ma sa ron lal gi rek takk ko si ci mooy bant yi nekk suuf kii bi rek lal bi matt yëpp da koy rey waaw doomu ñebe lu efficace la efficace la doomu ñebe doom yi ñuy def si ñebe yi la sama xeeñ xun xeet gi rek day rey bépp jarax bu mu fekk da lay rey kañe da lay rey kañe nu mu naq lay rey doomu ñebe day rey kañe kon sama gars yi waaw mbir mi du ay caaxaan du ay foo sa jënax yi baaxuñu si kaas quoi est ce que yéen gis waaw jënax yi baaxuñu si kaas yëpp ay jënax la jënax yi baaxuñu si kaas jënax yi baaxuñu si kaas jënax yi dañuy toroxal nit lii lii dañuy toroxal nit yéen gis lii dañuy toroxal nit yi baaxuñu si kaas dañuy toroxal nit waaw dañuy yàq sa kaas jàpp kaas bi yëpp dañ jay gas total jàpp kaas bi yëpp gas ko yàq kaas bi ba pare sonal la
motax man len tout le temps bu len xadi te bu len tay dama may wax lol tianax baxu ci cas yeen yi bëgg nek éleveur yi mak éleveur yi ndaw yi yépp ba ci ñu yor kër wala ñu seen wañ ñanax xonal len ñu def pexé passionné ñanax ñu lék ñanax yi melni lu gëna yok bu do doom ñëbé sabar ci gaaw zangi 8 fé bo xéyé suba day melni tay deug day marché ñanax dafa am day melni marché ñanax dafa am kon nak sama gaay yenen bëggaat yenen solution ma jolé yenen solution yenen gunoor yi nek seen cas yi wala fièvre nek seen cas yi wala janax tamit bu fuñé benen côté bu ñen sonalé ñalaalé bo sé dans vidéo bi abonné té xaar sama yenen vidéo ñalaalé man tout temps vidéo bu leen défal dé amal ndariñ quoi vidéo bu leen débat dé amal ndariñ gis na man maangi sama cas sañ ah maangi sama cas pigeon bi la soxor maangi sama cas gis na sama cas ngi maangi sama cas amna li preuve la quoi li preuve la wa li preuve la kon sama gaay daw len gaaw ne woti doom ñebbe pour mëna ray seeni jangoro quoi tay fièvre la indi ci pigeon dafa bari pigeon yo xamene dañuy coliza ho coliza ñuko xamul pigeon ben luy sekkat wala melne luy yu xel na wala muy ngaar rek coliza yoy day fekk mu lek dayu jenax wala dunku pigeon yi ndaw yi mu lek ay day jenax tamit non la ci ay kon den gaaw ni daw wuti doom ñebbe bi ay na di 8 fé tax wutna garab bu nek def ci moy lolu jenax dañuy mel lu gëna rakkaj mel lu gëna mag quoi légui bama xolé solution bi duggu ko ci pax jenax yi damay gis 8 fé résultat yu am solo wa résultat yu am solo wa fi doom ñebbe bi moy xënj bir cas bi jenax lañuy dé 8 fé jenax yi ñam ba jeex tak wa bu ko défé kon sama gaay abonné len ba scolars bi commentaire waaw après ma gën len yok xam gën len wax résultat yi quoi waaw kep ku soxla sama numéro tamit 76 de 577 78 60 76 577 78 60 ben numéro bob rek la yar man la chat éleveur kep ju bëgg ay léra tamit bo ma jëlé fiir ben ya def ay léra wax la doom ñëbbe bi ni mel wa bo beugé photo ma amay la photo bi quoi dama ko bañu duggal diko publier sama scène ndax man cheikh ma ñum ay publicité quoi wa photo bi yorna doom ñebbe bi boîte bi mo ngi sama wet way duma ko duggal cheikh ma ñu ay publicité wa kon nak sama gaay abonné len ba scolars bi ku bëgg léral wo ma ci numéro bob ma léral la wala doom ñebbe numi def ci pige numi def ci janax yi ak numi def ci kañe yi numi def ci yenen xéet yi wa te yeen ñu bëgg xam yenen xéet février tamit machallah ga amna sama garabu yu nek fi garab yi mom duma bëgg na diko duwal waye duma ko duwal quoi ndax publicité lay doon quoi ay vitamine pigeon garab corrija yi yoyep yorna ko waye man bëgguma di publicité sama chaîne yo xamné fay ñu ma ci dara quoi waaw man lay publicité sama chaîne rek day am règlement quoi kon gaay abonné len ba scolars bi ta commentaire te yo ko ma dolé sénégal lay doon bam bari jawm.